Par toutes les élites du tiers-monde. Cependant, s'ils avaient à déterminer El Hadji Ibrahimian dans son contexte général, je dirais simplement, en le proposant, voilà Bagnas. Bagnas incarne la quintessence, la bonté et la généreté, l'essence et la fraternité. Bu fekkene ku dul julit mo waral ci Cheikh Ibrahim way ñun julit li ñu wax ci Bagnas kon ñu ngi sant yalla ci lolu di gërëm Bagnas mo nga xamne mom lañu xam lu may ñak fay la gis na ko nuyu na ko jul na ci gannaaw wax na ma deg la na songo te kala la ñëk gis Bagnas mu tedd te solo ma xam man do fena bay xalaat mo ko tan rek fena bay mo defa sa kam rek du sa war moy nga xam ko legi na ma xam ma yonent la te ne nek fo lay yonent yu yonent wax na ko rek kuma fena na nga ous sa place yu safar yeen di mo xol sa lafi te xana wax na ñam ñu don yonent yi te bay agna ci ma xam ko Cheikh Ibrahim radi Allah man xam na ci dara Bagnas mom yo son bay ne ko ki dina musa ligay ci digal ñaari bur wax na deug ci ngor bu la am li bur ko la ñu ci sante yalla gay dund be gis lu mel non kon bu ñu toge tay dajé bi du dal du ngay nekkante bolo sans distinction de tarikh parce que amna yo xamni tarikh bi sante bi du tan tarikh tante mawlid nabi la kenn muccul ci muhammad sallallahu alaihi wasallam kon na boy du da ngay lim sa tarikh ba tek ko fe bañu fil na tarikh la mune mo ngi melni ko ñew rek ci tante ku ne yor parasol seen tuki ci tante rek ku ne dal lim sa parasol tek ko parce que dajé dañu tud deug deug ya amna jëmone yo xamni ñepp do bokk ndey ak ba khalifa lu nos fe jëf kon na ñu ngi sante yalla ci lolu ci gërëm borom xam xay yi tok fi bayuma ci kenn ñom ñep goor ak jigen ma gannaaw ñi nak ciess lañu joggé indi ma da nga pour sama jëm té c'est pas la première fois ñu joggé ciess fi ñew ay dañ jey mi da nga am ngaram nda ñang may ñi ñep da nga joggé ci chaque année ku jé fé dañu joggé fofu di ñew di ciess lolu janna wax nit bu and ak yow di sonu nang ko wax ñi koy dégg moy dëgg waye nak ba dugg entre quatre murs nang ko amul lo morom lu dañ ko téré ko ci bëmbolom Lagi ragam dengan dengan.